administrateur bu Pastef Birame Souleye Diop Pastefam des na source waa nañu moom kay ñaaw na ci xare bi ndax nee nañu boobee ba léegi ñoo ngi koy wër mu réer mër démb def na communiqué ci page Facebook am di ca xam le ne dawul làquwul bu ñu ko convoqué dina wuji yéenekaay bi nañoo te moom Birame Souleye Diop mi wax loolee jabaram di Patricia Mariam Gandoul ñetti fan a ngi ñu tëye ko police jëkkëram di Birame Souleye Diop tegu fa tànkam nee na moo fayoon ab téléphone am ba kenn mënu koo jot ndax dafa am ci yu mu ne woon source waa di laaj jëkkër ju responsable jëkkër ju way jëkkër ju mat ci lan la war a mën a nekk lépp farata liberté jabaram nan la góor xaraas yi mën a nekkee ci keex gi ba noppi di bàyyi jabaram ci naaj wi l'observateur mel ne ku naan ñu day wax lu ko neex rek journal bi nañu donte wax na ci page Facebook am ne dawul demul fenn terewul alkaati yi dig di division investigation criminelle yi ñoo ngi koy wër te gisuñu ko démb rek alkaati yu dig yi gàddu woon nañu convocation demoon këram doon ko yóbbul waaye gisuñu fa luy niroog Souleye mbaa Birame mbaalu sant Diop yéenekaay bi nañu bu demalul boppam wuy ji waa dig ci guddi gi baa waa dig dem jëlee ko ci guddi gi kon mën nañu ne waa dig gisaguñu ba léegi Birame Souleye Diop li yoon bëgg a lijjanti ak moom ba tax ñu soxla ko yéenekaay bi nee nañu moo di dafa am ay kilifa yu nekk ci réew mi yu ñu yónnee ay message di leen ca tëkku ak ñoo xam ne dañu leen wax ne ñoo ngeek seeni image yoo xam ne bés bu ñu ko génnee àdduna bàyyi leen te bu ngeen deful ndànk danañu ko siiwal l'observateur nañu ci enquête boobee ci la ñu jàppee woon xale bu jigéen bii di Fatoumata Traoré bàyyi ko ci la ñu tëyee Patricia Mariam Gandoul ci la ñu jàppee Abbas Fall ci la ñu jàppee Alioune Badara Dia ci la ñu jàppee Bawar Diagne ba ci Fatima Mbeng mi nga xam ne moom ñax gu wow moo lakk-lakkaale ko ca jàppe gi journal bi nee nañu yemul foofee ndax am na ñeneen ñu tegaat loxo ginnaaw bi ba ci jàngalekat bu nekk ci Sédhiou kii waral coow leeg mbambali di Ousmane Sonko Le Quotidien nee nañu ma nga woon démb ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru waaye la ko fa toppoon ci mbooloo ci université ba kenn xamul nu mu toll dafa bari woon ba jéggi dayo étudiants yi dagg defum diiraan dar ko di ko tàccoo ko bravoure Vox Populi ne ko ak naan ko Sonko président la ko yóbboon ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru moom Ousmane Sonko Vox nee nañu moo di ci étudiants yi koy jàppal tànk da ci am ñu amee woon i gaañu ci manifester yi fi woon keroog ñooñee la Ousmane Sonko demoon seeti leen ngir masawu ji leen journal bi nañu waaye nag ay adversaire moom Ousmane Sonko mayuñu ko dara ne démb ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru fu mu leen romb rek ñu di ko yuuxoo topp ko naan ko violeur bi tapet bi demal wuy ji justice Walf Quotidien nañu Ousmane Sonko violé na ba xolam sedd mesure barrière yi ñu teg ngir xeex ak mbas mi borom mbës mi di Ousmane Sonko journal bi nañu ba mu demee démb ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru lu raw rassemblement moo fa amoon Walf gise ci ne Covid 19 bi ñuy xeex dana yeex a jóge ci réew mi ndax kilifa yi war a wanew yoon ñoo njëkk a jàddoo yoon moo tax it feebar baa ngi fi di ñu bëgg a rey li ñu jàpp ne moo ko fi mën a jëlee di ñàkk yi anki dina kay nee nañu yi ci Sénégal jot a jot ñu toll ci 200 junniy ñàkk talaata ji di ñëw yemook 20 fan ak ñett ci weeru février ci la ñu koy tàmbalee ñàkk nit ñi la Sénégal di dëggal xibaar bi ci xëtamu njëkk ba dañuy wax ne ministre de la santé di Abdoulaye Diouf Sarr moo ko wax démb ci télévision nationale Sud Quotidien nañu wax ji du kañ la ñuy ñàkk nit ñi waaye wax ji moo di fan la ñuy jaar ba nit ñi nangoo dem ñàkku ji sociologue bii di Djibi Diakhaté moom ak Mademba Ndiaye di spécialisé ci wàllu communication ñoo ngi wax ci xët mu njëkk Sud Quotidien fa ñu jàpp ne fa la ñu war a jaar bu ñu bëggee nit ñi dem ñàkku ji ginnaaw ñàkki chinois yi yegsi ci réew mi l'observateur mi ngi ñuy wax ne état bu Sénégal mi ngi lijjanti yeneeni vaccin yoo xam ne ca réewum Russie fa la ñu leen war a defaree ñu def demi tour dem ci journal Les Échos ubbil yéenekaay bi Moustapha Diakhaté mi dëkkee yàkk Macky Sall ak nguuram lu mel ne xeme dëkkee leen a wax lool weñ wu ca daldee journal bi nee nañu moom Moustapha Diakhaté gis nañu ko démb moom ak première dame di Mariam Sall ñu mel ne mburóokum soow ca kër Doudou Wade fa la ñu leen gis ne première dame moo fa demoon doon jaale ji Doudou Wade yéenekaay bi nañu ñu bari ba ñu gisee Mariam Sall mu ànd ak Moustapha Diakhaté mbetteel lañu ci am Moustapha Diakhaté moo gunge première dame moo ko introduire moo ko waxal comptoir